Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. numéro 2. waaw. Gaston production moo woote. waaw. boobu làmb. waaw làmb ju neex la. gis naa leen ñu def kii xam nu ñu koy waxee. footing. waaye Lat dafa am volume. Lat boo xoolee biiram bi ma gis nii. Lat commencé naa yàqu. Lat waaw. Lat bi ma doon xool 5 ans ci ginnaaw. ak Lat bi am na différence tuuti. waaw. donte ku am combat di nga entraîné. waaye li ma la mën a xamal mooy Ada Fass mbër la mën naa bëre waaye na gën a liggéey côté doole waaw surtout côté rapidité ak endurance Lac de Guiers nag moom awma lu may wax ci moom Lac ñëpp xam nañ ko demul marché poisson demul marché lundi demul marché dimanche boo yàkkamtee mu daan këpp seelwaan Lat moom képp kuy bëreeg moom boo yàkkamtee mu daan la boo yàkkamtiwul ngeen niil baa nga daan sa bopp ma waxati ko nag. mais neen dina corriger booy bi de cette fois-ci dina wute. waaw bu booy bi ñëwee dal ci kawam juum Lat mën na koo corriger bu gaaw waaye su booy bi ñëwee taxaw téye boppam. diglu Lac de Guiers. boo waree déplacé boo waree xeex booy bi mën na koo juumloo moom it parce que booy Ada Fass ñaari bët la yor Lac de Guiers ñu yor ñaari bët. Lat yor ñaari loxo Ada Fass yor ñaari loxo. waaw. selon toi ku war a diriger làmb ci. xam nga dinaa ko waxaat. ba gaa yi jàng te ndong te daara ja. ñoom Balla Gaye dañoo dem ba Ali Imran. ñii dem ba Baqara. ñii dem Nisaay. Lat xam nga fan la yam. isa samaan saqat. Lac de Guiers amul xam-xamu bëri. am na dooleem waaye Lat mënut a bëre parce que boo doon lim carrière Lac de Guiers yëpp da nga koy waxati rek lépp plaqué la. mais coach Lac de Guiers ak lu mu def ci làmb nga ne mënul bëre. waaw dégg loolu moog Issa Pouye lu mu def moog Issa Pouye da nga may wuyu ñuy waxtaan mu mun a neex moog Issa Pouye lu mu def. koo daan déedéet nu mu ko daane. ngay daw responsabilité. daw ma responsabilité mais ko si Lac de Guiers naanaan la nag. waxuma la du naanaan. waaw. yow ñeme ngaa wax Lac de Guiers ñeme ngaa tudd Balla Gaye ci bëri tudd Lac de Guiers. ñeme ngaa tudd sa mën a bëri Sa Thiès teg ci Lac de Guiers de. tey bu ñu waxante dëgg te yàlla tax VIP yi nekk Guédiawaye. ñi naan le cours de grand Lat moo ñu gën a cuune. te boo yàkkamtee mu daan la parce que moom yàkkamtiwul. parce que mënoo bëre 12 ans de carrière 14 ans de carrière 15 ans de carrière Lac de Guiers bu la kalut benn yoon la fi kal Yékini Junior kalu bitti yooyu daw dóor ko genre riñaan Tapha Tine mu plaqué ko ñëpp da leen a plaqué Tapha Gueye moo daan boppam
Boy Niang moo daat boppam Yékini dañ koo palaak Papa Sow dañ koo palaak Issa Pouye dañ koo palaak Tapha Tine da koo palaak ñëpp da leen a palaak. mais est-ce que tamit mbër mu nekk daam loo xamante ne tey jii moom nga gën a mën a. déedéet xam-xam xoolal fii tey fii atelier téer la. waaw. ñu téeru benn modèle doy téer boo xam yow anango rek ngay ñëw amul tay baas amul marinière déedéet bëre tey bu ñu waxatee bu ñu waxee dëgg rek. bëri mbër géejawaay boo dee xool bëri kat dëgg géejawaay xoolal doomi Double Less yi kii di Balla Gaye daa mën a bëri. Sa Thiès daa mën a bëri nga dugg ci gone yi nga xool ku mel ni Pape Mbaye bu Mor Faram daa mën a bëri ñii dañoo mën a bëri ak beneen booy bi nu mu tuddati booy bu gàtt bi. kat daaw dafa mu mën naa bëri di waxuma ko. kooku dépassé naa ko. gàkku 2 ci la bokk. am na beneen booy Baye Ma Ndiaye numéro 2. ñi ñëpp dañoo mën a bëre. parce que dañuy xam nga bëre. li tax ñu naan bëre mooy offensif défensif. lan dafa défensif nag ah. Ada Fass communication du ko rey ci làmb ji nu muy communiquer jàpp ni moom war na mën a dara ci Lac de Guiers. non xam nga Ada Fass damay bañ la doon Ama Baldé dal ko moom it. sooy communiquer da ngay am looy réserver pour sa bopp. parce que làmb dafa tëri di. li ngay réserver sa bopp mooy am na foo xam ne doo fa dugg da nga ko bàyyi ak sa bopp. la ngay bàyyi ak sa bopp nag booy ñëw ba ca làmb ja. gisoo la xam loo xam. nga jël loolu nga jël la nga bàyyi ak sa bopp. waaye boo génnee lépp. boo ñëwee ba ca làmb ja. dañoo xam looy def loolu moo dal Ama Baldé. Ama bi mu bëreeg Franc daa réservé wul boppam. dafa wax làmb ji lépp. ñëw ba ci biir géew bi nag la mu wax lépp. mëntu cee dellu ginnaaw. mu ngi noonu. Ada Fass na wut na bàyyi na réservé na am lu mu réservé boppam. waaw. ñu gis ni Lac de Guiers moo gën a wane xeex ci li nga xamante ne mooy làmb. Ada Fass mën na bëre mais xeexam des na. waaw xeexam ak Lac de Guiers. Ada Fass pied droite la. n'est-ce pas. Lac de Guiers pied gauche. la da koy appel gauche bu dee la nit la. day déglu Ada Fass rek. fu mu jógee mu jam ko gauche. bu ñëwee mu jàpp. su ma doon Ada Fass nag moom. damay déglu Lac de Guiers. di ko woo ci xeex bu ma gëmal pour mën koo sàcc. pour mën koo juumloo. waaw. Ada Fass buy bëreeg Lac de Guiers su ko bëggee daan na bëre bu gaaw. bu mu taxaw benn place maanaam. waaw nay bouger. waxuma nag daw rek arrière déedéet. ngay dem gauche. léegi nga ne yunnu. Lat yaakaar na nga rocceeku. ñam dem droite rocceeku ñam. parce que Ada Fass moo gën a gaaw moo gën a oyof. parce que Lac de Guiers dafa nekk benn mbër boo xam tey moom daan la nañ ci fanaan man yàkkamtewu ma. xam nañ ci fanaan yàkkamtewu ma yow boo yàkkamtee tamit nooy foo jëm. waaw noonu demee rek. Ada war naa jàpp xeex. Ada. non Ada Fass su jàppante ak Lac de Guiers daa war a téye ci ñaari ngemb. parce que Ada Fass ëppul doole Lac de Guiers ñaari yoon. tey boo xoolee Lac moo ëpp karkaas. Lac moo sut. Ada Fass téye ci bi ngemb benn loxo la ngembal Lac de Guiers loolu wóorul sax. wóorul. waaw. kon daal Lac de Guiers nag moytu vivacité Ada Fass. waaye Ada Fass daal li ma la xamal. moo dàq bëri Lac de Guiers. Ada ko dàq bëri. kan foofu. yow Ada mus naa siyaan benn combat ak benn boy bu ñuy wax rawul numéro 2. mbotu deuxième pied bi mu ko dóoree. kenn mus mbot keroog damaa yuuxu télé bi. dafa mën a bëre. Ada kay mooy. ku koy wax mooy na gën a fonkaat boppam. gën a respecté boppam. xam ni xale la. carrière mu ci kanam. àdduna bëgg nañ ko. Sénégal bëgg nañ ko. Fass bëgg nañ ko. mu gën a nekk mag. mature. gën a xam li mu bëgg gën a xam li mu yor. man su ma amee Ada Fass li ma koy wax loolu rek laa koy wax. gis nañ Lac de Guiers li mu def ci làmb Ada Fass def ko ci làmb expérience bi mën na koo dimbale ci làmb jooju noonu mën na koo utiliser. no Ada Fass bu Ada Fass. Ada Fass bu ko Lac de Guiers ëppee expérience ci làmb. daa waxul ak ñi mu war a waxal. Tapha Gueye fu mu dëkk. Fass. kii mu tudd ndeysaan. Kati Diop fu mu dëkk. Fass. ay Pambay fu ñu dëkk. Fass. da dem xooli mag ñooñu. parce que mooy xale.
mooy déplacé wu dem ba ci gër ganax yi. ci digg géew bi. déedéet bala avant ñu ak digg géew bi solution digg géew bi Tapha Gueye mën na la cee génne solution diggu géew bi kat yi mën na la cee génne. mais léeg-léeg mbër mën nañ ko conseiller mu dem ba ci biir jël ay initiative. waaw loolu du ñàkk ci làmb. léegi ñu ne la defal lii arbitre soufflé nga def loolu gisoo ko nga indi li nga xam. te kooku nag mbër mu mënti wël sa bopp moo koy def de. waaye du mbër mu amul xam-xam de. mbër mu am xam-xam mooy def loolu. waaw. faral ñu kenn mais tey jii bu Ada Fass daanoon Lac de Guiers après loolu naka la nar a demee. la ilaha illallah. way ko kay naaru jahannama la. tabat yadaa abii lahabin la. xamaalatul xade bi fii di yéen xam lu ma sëddi kooku ay mooy jël ponkal teg ko ci jaag teg ci matt diri ko rek wuteeg moom taal ba. loolu mënul nekk wala. damaa xam sama xalaat laa wax rek. la moom du sooxe après. déggoo li ma la. xamaalatul xate bi fii jii di yaa xam lu ma sëddi teg ko ci jaag ba. kooku buum di ko diri musiba ak naaru laay naaru jaxannam way fa la koy orienté loolu dina garaaw de. ok mais Ada Fass Lac de Guiers daane amul dara lu muy yàq ci moom. Ada Fass Lac de Guiers daan ko xam lu ñuy wax xamoon nañ ko rek. Ada Fass bu ko Lac de Guiers daane Sénégal dina xamoon nañ ko moo ko ëpp doole la ñuy wax. ok wax ji kay. mooy Ada Fass daal na këpp na soose bi. kii nii la Eumeu Sène. nii la Modou Lo. moom la ñuy wax kay. waaw waaye nag yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm. combat bu yàgg physique foofu noonu. non instant bi bu combat bi yàggee. Ada Fass waru gën a gaaw Ada Fass bu gaawee sonn Lac de Guiers nañ ko bàyyi. Ada Fass bu jàppanteeg Lac de Guiers gaaw a sonn nañ ko bàyyi parce que moo gën a nekk xale. tey bu ñu ko tegee ci yoon Ada Fass sur le plan sportif professionnel. sur le plan technicité endurance. moom xolam li mu war a nangu. xolam li mu mën Lac de Guiers waru koo mën. parce que moo gën a nekk xale. tey Ada Fass jàppale na Lac de Guiers ñu Ada Fass sonn na gàcce la. gàcce la waaw. mais moom Lac de Guiers lay bëreel mais moo ngi sóoraale ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago. oh neewoon naa la. mënoo yenn guy gëlee. yaa ngi jël avance guy gee tàggoo guy gi. nga bëgg yéen guy gee tàggoo guy mënut a nekk. mais loolu mën koo perturber. déedéet fi mu toll nii xam nga lu ñu wax. la coup déjà la coup déjà parti. Ada Fass. Liss Ndiago après combat. Lac de Guiers Ada Fass. am na solo fu may jeexale yow mooy gis na ñaari mbër yi nga xamante ne ci làmb lañ nekkoon doon def ay performance ñu nekk ay xale yu ndaw. gox yu ñu nekk jox leen bopp lool damay njëkkee ci ki nga xamante ne mooy Bib Diop def 9 combats 9 victoires. macha allah gisoon nañ mu def li nga xamante ne mooy soog ba am ci li nga xamante ne mooy blessure yooyu nan ko gisee ak tamit bi nga ko déggee nan la def. non xol bu tooy. parce que tamit Bib Diop doomu yëmbal la. te man xam naa papaam. xam naa yaayam. woon na benn mbër bu ñuy wax MC Dida bu Faas. moo bëroon grand combat. moog laay gaynde Balla Gaye bëri 4e combat. jour la ndongoloo faatu. kon xam naa Bib Diop. ñu jaayam boobu ñu doon ànd depuis Mbapat. ba ni mu bàyyee làmb ba dem Europe. après mu gaañu ñu dañ ko tiyaawoon. MC. yàlla na ko yàlla xare àjjana. li ma ci mën a wax mooy Bib Diop daal maa ngi ñaan woote benn appel bu mag. képp kuy def yàlla tax laa wax nag. waaye nit yi làmb yi suñuy xarit lañ. te tey li xel nangu mooy lu rey mbuum dee ca. la dagg morom ma lay fekki. bu fekkee ñoo bokk fañ jëm. te Bib Diop saa bi dafa sonn. xam naa démb sax lañ wax ne la waroon duggaat bolok. tamit dafa am benn cas bu métti bu ko waa Cité woo teg. nit mënut a blessé. nga tëral ko ci hôpital bi lu mat weer. di ko laaj xaalis mu dem dajale 1 million yu manqué ñëw jox la nga opéré ko mu génn dem këram génn opération bi baaxul te waroon naa dem rendez-vous nga defaat la ko rajo ne ko opéré baaxul mu war a demaat nga war laa fayat xaalis nga opéré ko lan mooy Sénégal ah
léegi saafara bu war a jur jàngoro saafara bu jur musiba docteur yi ñoo war a faj jàngoro yi ñoo yokk suñuy musiba man daal li may ñaan mooy ñoo koy tàmbalee ci Balla Gaye 2 Modou Lo Eumeu Sène Sa Thiès kullu kuy mbër bu mag wala nga bokk ci mbër ngay promoteur ku mel ni Baye Ndiaye Aziz Ndiaye guy gi ñëpp rek ku mënti doon nga yëngu ci làmb maa ngi lay sàkku ndimbal lillahi wajhi karim nañ dimbali Big Diop ak Douglas numéro 2 ak Pape Kane. Douglas moom gis nañ guy gi dem na fa dem seeti ko. parce que Douglas xam naa situation benn doom bu góor la ñu des ay jigéen lañ mu daan taaba di indil yaayam tey mu ngi ni yori bekke man damay sàkku man moom waxuma pour nekk bu ni gaa yi dundee nii dundee ma ko man bëggumaa sax xam numéro Big Diop bëggumaa xam sax numéro Douglas li ma lay wax nii aw ma sax seen numéro waaye samay rakk lañ parce que ku ci ne maa yow séq lañ kóllëre séq lañ lu baax te jox nañ ma ci respecté nañ ma te daa am fu jàngoro toll dañ koy wesaare siiwal ko pour mu wér man daal damay ñaan képp ku ma dimbil te yàlla rek tax Big Diop ak Douglas numéro 2 ñu dimbal leen te yàlla tax waaw képp kuy def te yàlla tax rek boo defee ay contact ñoom di nga xam ay mbokkam nga dimbal leen te yàlla tax waaw kay. nga nekkoon ci benn mbir doon doxal mënoon dem ba mënatoo yooyu. non adduna la xam nga adduna lépp risque la bëre bii ngay gis nii risque la dawal oto risque la adduna lépp risque la lépp risque la li am gën a am solo mooy yàlla nañu yàlla may mujj gu rafet yàlla na yàlla defal ñu tàmbali bu nooy ak mujj gu rafet dafa yàlla may ñu gudd fan ak wér parce que alal neex na lool li ngay wax rek jàmm gën jama waaw te boo amee jamaate amoo jàmm doo ko dundee yàlla nañu ko yàlla defal ok. am na solo maa ngi lay kontaane ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité di la jaajëfal waaw noonu lay demee di nuyu Sénégal yëpp rek maa ngi nuyu Sénégalais yëpp di nuyu Cheikh sama adversaire bi moom sama xarit la di nuyu sama benn xarit sama benn rakk bu góor Pape Mamour Fall sunu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay caporal Baye Mamour Fall maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu seen baay Moussa Fall di nuyu Mohamed Fall di nuyu Mortala Fall depuis Thiès maa ngi leen di bëggee samay rakk lañ samay doomi ndey lañ maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di nuyu waa clinique Gaye yëpp di nuyu Cheikh Gaye Mbaye Tidiane di nuyu da baax maa ngi koy nuyu bu baax ak Ilimane Dieye samay rakk yu baax lañ maa ngi nuyu Sénégal yëpp di bëggee ñëpp wax dëgg yàlla di nuyu say naa borom biir yëmbal maa ngi koy bëgg bu baax di nuyu particulièrement Laurent Mendy Laurent mu sëñ Saliou maa ngi koy bëggee jaajëf sama gars yi